Ahmadou Rafahi dégg naa sëñ Fall sax am na doom jëm ko tuddee Cheikh Ahmadou Rafahi bi mu xamee ne dafa daan mébét aji ba bi mu demee di aji bokk na ci arkaanul wilaayatil uzma bi mu duggee ba agsi ci rawlatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fii xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilul bayta anni fa hiya naibati fa haadihi nawbatul ashbaahi qad xadarat umdud yaminaka kay taxda biha shafati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génne loxoom jox ko ñëpp jàlloo moom ba ma soree lool dama daan yónni sama roo muy fóon néeg bi dina fóon moo ma daan wuutu lii nag mooy tuuru jëmm ji tey jëmm jee ñëw maa ngi lay siyaare tàllalal sa loxo bu tedd bi sa ndeyjoor bi ba sama tuñ yi barkeelu ci yonent bi génne loxoom sallallahu alayhi wasallam mu teg ci ay tuñam mu fi ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu wax